أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. ñu ngi fii nag si Cambérène nekk fii si wetu Seydina Issa nekk fee ak ki nga xamante ni doom la si actuel xalif général bi nga xamante ni moo nekk fii liñ koy laaj nag mooy contexte bi nga xamante ni moom la ñu nekk mu di décision bi nga xamante ni Macky Sall jël na ko si dakkal lépp li nga xamante ni moo di rassemblement te rassemblement ko wax li nga xamante ni moo di appelu Seydina Limamou Laye mi nga xamante ni day boole ay junni nit kon nag sëñ bi dañoo bëgg laaj la li nga xamante ni nan nga gisee décision bi nga xamante ni moom la Macky Sall jël ndaxam dañuy dakkal wala annuler li nga xamante ni moo di appel bi wala su nekkee dañ koy maintenir nan lañ koy doxalee. bismillahi rahmaani rahim barke Baye Laye barke Chérif Abdoulaye li nga ma laaj muy li nga xamante ne ni moom la président jël ci dogal ji loolu defe naa nekk na la nga xamante ni lu rafet la dogal ba nga xamante ne ni dogal bu ni ànd la ndax ñun ay kilifa lañu te moom mooy kilifa réew mi itamit ci wàllu aada ñun ñooy kilifa diine yi kon moom bu jëlee décision ñun itam dañ koy nangul décision boobu mu jël waaye duñu xeex état naan que lii la wala lële la waaye à condition que li nu bëgg itamit ñun it dañu koy wax te loolu itamit moo ñor laayenu àddina bi yëpp muy cérémonie officielle yi dal leen di annuler loolu la ñuy annuler bu Cambérène du am bu Ngor du am Yoof ban daan def ca ngoon nga du am waaye yor bi nga xamante ni moom la Seydina Limamou Mahdi alayhi salaatu wasalaam woote woon loolu defe naa ne war nañ ci war a mën a ñaan président diggante 9h ak 11h mu yor boobu mu taxawee ko daal di ñu ci defal benn accompagnement ba nga xamante ne ni tey dinañ mën a aaru ci bés boobu. kenn ku nekk war a mën a dox ci bis ba la nga cay dox ci ñaan la fa war a ñaan delluwaat sa kër tey jii bu fekkee ni dama ñëw di doonte doomu xalifa bi laa ma ni lii du am tey loolu defe naa jël naa décision ba nga xamante ne ni mën naa ci juum à 100% xam nga lu tax kenn ku ne ak ngëmam kenn ku ne ak fi la bàyyi lay toll kenn ku ne ak li la Seydina Limamou Mahdi alayhi salaatu wasalaam jaral tey manuma natt yow mii toog sa ngëm-ngëm keneen noonu kon dafa am la nga xamante ni dafay xaw a doy waar pour muy kilifa gu mu mënti doon pour mu jël si décision dafay xaw a doy waar lool ndax lu mu gàtt di nga gis benn doomu Laayeen ca waxtu ba di nga gis mu dox ndànk yor kurusam sukk ci kanamu maam Baye Laye alayhi salaatu wasalaam joxaat ko boppam ni ko yaay xayru xalqillaahi defe naa ni loolu bu fekkee ni dafay bés la buy demee noonu te mënu cee ñàkk kon duñu woo ku dul ki nga xamante ni moom mooy son excellence Macky Sall ak ministre am bii di Abdoulaye Diouf Sarr mu ñëw accompagner loolu te xam ni du mën a ñàkk ndonte bu dee benn nit la wallahi azim di nga ko gis mu dox ñëw ndax limaamu dina ko jaral dina ñëw sukk foofu ci kanamu Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam waaye képp ku la ni la décision ferme bii laa jël ba lii du mën a nekk ak kooku maanaam waxam lay doon waaye ku nekk ak ngëmum defe naa ne sëriñ yi sax mën na contrôler ngëmuk doomu aadama yi defe naa loolu lu ñuy war a gën a mën a maandu la bu fekkee ni bëgg nañ yëf yi daal mu daal di tegu fa mu war a tegu mooy li ma wax sànq moom lay delluwaat di ko bamtuwaat mooy président mu accompagner nu ci diggante 9h ak 11h boobu di yor Seydina Limamou Mahdi alayhi salaatu wasalaam defe naa ne président pour mu accompagner nu si loolu defe naa ne loolu yomb na ko te tàllal nañ ko ci loxo ngir mu jàppale saaba Seydina Limamou yi muy laayeenu àdduna bi ngir ñu mën a ñëw foofu noonu nga xamante ne mooy yor bi ñu daal fay ñaan joxaat seen bopp Seydina Limamou Mahdi alayhi salaatu wasalaam allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. xaaral mel ni ñu laa yàlla benn rek nga dimbali ñu ko maanaam suñu déggee ni nga waxee ni que ni lu bésu appel ba jotee li nga xamante ni mooy njolloor bi lu mu néew benn nit dina fa dem léegi bu nekkee noonu nga xamante ni moom la ñëpp taalib yëpp di doxalee est-ce que du mbooloo du fa am. waaw
moo tax ma ni moo nekk mbir ma nga xamante ne nit mënul taxaw jël si décision ferme sëriñ mënul taxaw jël si décision ferme mënul nekk parce que dafay day xaw a diis sëriñ bu bañee juum rek bu mu jël ci loolu décision ferme lenn rek moo mën a dimbali bés ba mooy lii ma la wax du ma ca génnaat mooy monsieur le ministre mu ñëw ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr ñu woo nañu ko invité nañu ko mu ñëw jàppale jaam yàlla yi nga xamante ne nii donte benn lañu ñoo fay toq di ñëw di ñaan si ñu ñëw mu accompagner leen ndax kenn ku ne ak ngëmam comme ni ma la ko waxee sànq noonu laa koy waxaate ndonte sëriñ laa ndonte setu Seydina le Muhammad Mahdi alayhi salaatu wasalaam laa maandu naa maanu gu toll ni xam naa ne décision ferme moom mënul am à 100% te mënul nekk kenn ku ne mënoo téye tànkub laayeen ni ko doo bouger fi nga nekk am na ñi nga xam ne li maamu jaral na leen seen biiri néeg ñii seen biiri saal ñii jaral na leen maanaam ci biir géej gi ñii jaral na leen nag ñu ñëw nag ba ci Europe ba sukk ci kanamam kon loolu moo tax ma lay wax ni ci wàllu président de la république son excellence Macky Sall mu jàppale ñu si ba accompagner nu maanaam diggante 9h ak 11h boobu ñu am ci taxawaay yu am solo ya nga xamante ne ñu accompagner nu ko ba nu réussir ko incha allahu rabbi loolu daal laa am ci li nga xamante ne mën naa ko ci yokkaat ci ay kàddu allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Sur le plan économique maanaam si waajtaay bi ku ne xam na ni fii mbooloo bu takk moo fi daan daje di préparer te yéen am na ci Laayeen ku ni Laayeen wax bernde am na loo xamante ni baaxoo ngeen ko di ko defal gan yi ma lay laaj est-ce que préparation yi sur le plan économique est-ce que amul loo leen jot a yóbbu. waaw tey mi ngi fi mu toll nii man sama bopp du ma ko xalaat sant naa yàlla bu baax a baax alayhi salaatu wasalaam sant naa buur bi bu baax a baax ndax li tax ma sant bokk na ci gëm naa dogal waaye ñi may ñeewante mooy saxaaba Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam man ñooñu laay ñeewante ñoom ñi nga xamante ni def nañu seen i frais ba pare da ngay gis sax wallahi dans une biig ci guddi am na ku ñëw ni ma man de préparé naa sama 200 mbana imagine 200 mbana ya nga xamante ne nii tey jëndal naa ko nduggam jëndal naa ko ndawalam ba mu mat sëkk loolu féete na boor ba pare kon nit kooku noonu tey moom li ma koy ñaanal mooy bu mu jàq na bëgg te xam ne bu yàlla dogalee ni maanaam yëf yi duna ko defee comme noonu itam mën na kaa togg jox ko jaam yàlla yi daara yaa ngi fi lépp ngi fi yàlla seede na ko man ñooñu defe naa laay ñeewante sama fere bopp du ma ko awma ci man lu ma ci nangam ndax gëm naa bàyyi la alayhi salaatu wasalaam wax dëgg yàlla gëm naa ay dogalam itamit laay muxtaar defe naa ni bu may am lu may ñeewante man saxaaba yi laay ñeewante ñi gëm si Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam seen fere ñi nga xamante ni ay cuuj lañu doon yar ba fi mu tolloon ni cuujam mat na nag léegi ginaar ñooñu kay laay ñeewante ak ñi yoroon seen xar ya yar na leen ba nu màgg tey ñi yoroon seen bëy yar na leen ba nu màgg tey ñi yoroon seen gëléem yo de yar na leen ba nu màgg tey ñooña kay laay ñeewante waaye tamit lépp sant yàlla la dogalu borom bi la loolu man laay xaw a ñeewante bu fekkee ne am naa lenn lu ma ci ñeewante te xam ni yàlla nu mu dogale noonu la te dogalu bu yàlla defe naa ne jaam xajul ca biir waaye ñun itam sañ nanoo ñaan li nga xamante ni moom la ñuy ñaan muy yoor ba incha allahu rabbi bu fekkee ni manoo téye benn tànku doomu aadama yow kilifa gi wala ñun kilifa yi nanu fexe ba ñaan ki nga xamante ne mooy Macky Sall mi nga xamante ne nii mooy njiital réewum Sénégal mu daal di ñu ciy dimbali mu accompagner yoor boobu laay maxtaar defe naa ni loolu laa am ci lu ma mënoon a wax salaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم